bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nañu jàng ñaan bi ñuy wax sunu lekkee ba pare. Abu Saïd Xudri radiyallahu anhu nee na saa su yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam lekkee wala naan lii lay wax: alhamdulillahi allazi at'amana wa saqaana wa ja'alana muslimin. ñetti baat nañu leen tekkil alhamdulillahi allazi. alhamdu xeeti cant yépp lillahi ñeel na yàlla leen moom. allazi kii at'amana moo ñu jox lekk. baat bi am na ñaari dog. at'ama mooy joxe na lekk. at'ama joxe na lekk. naa ñun at'amana moo ñu jox lekk. allazi at'amana kii ñu jox lekk. wasaqaana baat bi tamit am na ñetti dog. wa mooy ak. saqa joxe na naan moo ñu jox naan. saqa naa ñun. wasaqaana ak moo ñu jox naan. wa ja'alana fii tamit am na ñetti dog. wa mooy ak. ja'ala moo def. naa ñun. wa ja'alana ak moo ñu def. jàngat bu ndaw boo leen waxee ja'alna moo ngi tekki ñun ñoo def. ja'alna mooy def nañu. ja'ala ja'alu. ja'alta ja'altu. ja'altum ja'alna def nañu. kon boo leen waxee wa ja'alna muslimin def nañu sunu bopp ay jullit. déedéet wa ja'alana ak moo ñu def jullit. muslimin jullit. bu njëkk bi bu ñu lekkee ba pare dañoo war a gërëm yàlla. sunu gërëmee yàlla dinañu jox lu ko ëpp. te mën ngeen gis ay màndarga yu wuute ci biir ñam bi. ay màndarga yàlla. xiif xéewalu yàlla la. te am lekk bu neex sunu xiifee moom it ngëneel bu mag la ci yàlla. te mën a lekk ak naan ñoom it ay ngëneel yu mag ci yàlla. jeexital bi wa ja'alana muslimin am na solo tamit. xéewal bu gën a rëy mooy islaam. ak islaam dinañ mën a xam sunu jëmukaay ci àdduna bii. bataaxalu wa ja'alana muslimin mooy bis ni ki tey sama dund dina nekk ci topp déggal ak gërëm yàlla. kàttan bi may am ci lekk ak naan dinaa ko jëfee ci diine bii. ñëw leen xool understandquran.com ngir jàng alquran, jàng tajwid ak dégg alquran ak jàng benn ak benn. jazakumullahu xayr wassalaamun aleykum.